alhamdulilah. waa xool xam nga groupe yaa ngi nii yow yaay xool wala xam nga ni groupe yaa ngi nii xam nga sa bosa ngi nii lii groupe la léegi dama bëgg a tëj groupe bi ba vocal yeeg audio yi du jàll ak photo yi léegi xoolal groupe bi laa bëgg a tëj léegi nga ñëw bës voilà soo bësee dugg nga ci groupe bi xoolal vidéo yaa ngi nii bari ba bëgg a dee day wàcc sa téléphone nga ni léegi da nga ko bëgg a tëj ba du wàccati da ngay ñëw fii ngay ñëw fii ci titre groupe bi fii ngay ñëw bu ko defee nga bës foofu xoolal nga bës foofu nga xaar mu ubbeeku wala boo bësee su bësee xam nga ubbeeku na nga ñëw fii mel ni photo visibilité gis nga ko fii ngay ñëw fii ngay ñëw kose ko xoolal boo ko ubbee gis nga man dama ko kose gis nga mi ngi ci noo bi xam nga fii lay ne boo ko ubbee fii lay ne xoolal comme par exemple mu ngi nii bu nekkee fii tëjuwul léegi faaw nga indi ko fii bu ko def ci vie bi ci noo bi nga koy def wala soo ñëwee ci noo bi nga ok xoolal doo ko defee génn rek du dem du baax da ngay ñëw boo ko dugalee fii ci noo bi ba pare da ngay ñëw fii ci ok bi daal di koy ok jeex na jàll na léegi soo jàllee xoolal ñu ñëwaat dugg xool faa mi ngi ci noo bi voilà gis nga mi ngi ci noo bi soo bësee ok bi rek jeex na mooy jàll na benn audio dootul jàll benn vidéo dootul jàll benn photo dootul jàll voilà su ko defee noonu la quoi noonu nga koy tëjee voilà leer na xam naa ne voilà soo ñëwee ci groupe bi rek gis nga ko wax naa la ko da ngay tànn groupe yëpp nga koy def bu la neexee tamit ku lay sonal daal ci dugal ay vidéo ki audio da nga koy tëj fii ngay ñëw rek dugg ci boo duggee voilà nga ñëw fii ci kaw ci titre bi nga bës mu ubbeeku nga ñëw fii ci photo bi voilà nga ubbi foofu boo ko ubbee noo bi ngay bës après ok jeex na waaw maa ngi lay siyaar